السلام عليكم بوكي تلا الربا جروم نيت فان سي محرم مي ويرو تام خريت دي ويرو جيك سي اتوم جيني ا نينت تيمير ا نين فوك جروم سي غادا يونتي بي صلى الله عليه وسلم دكو ñaar fuk fan jurom ben ci wéru sulya ci atum ñaari jundi ak ñaar fuk ñatt jurom ñatt fan bokul ci limi fatte lim bo rafet la kon tay ci alarba ja rafet na li ci gëna tamu moy ko ci dalo alarba ju nekk des ci tera ci rak watandiku ko ci watu wala ko ci taggo wala ko ci sambu wala ko ci foot ñaanu bis bi yow yalla ma ngi lay ñaan nga musal ma ci shaytan mi nga xamne dang ko dakk ci sa yermande allahumma inni a'udhu bika minash shaytanir rajim allahumma إني أعوذ بك من الشيطان الرجيم حديث بسبي يونتي بي صلى الله عليه وسلم نينا واتانديكو لين نانو كو نيو توغ نداخ لاي مبير مودي ديغانتي ماك سونو بوروم امول كيراي حديث بي البخاري اك مسلم نياتل نانكو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينه وبين الله حجاب رواه البخاري ومسلم تجولي سبا وقتنا تابي 5h36 djuroom waxtu tegal famere simili djuroom ben tisba 13h40 ben waxtu wu tegal ñun fukki simili takusan 16h40 ñent waxtu yu tegal ñun fukki simili timis 19h39 djuroom ñaari waxtu yu tegal famere simili djuroom ñent ge 20h50 djuroom ñatt waxtu yu tegal djuroom fukki simili lolu moy waxtu julli ci Touba ak liko wër bu fekke ne ko Touba soko fété penku ñaar fukk ak djuroom ñaari kilometre dina wañal ben simili soko fété sowu ñaar fukk ak djuroom ñaari kilometre dina yokal ben simili soko fete gannar wala salum temere kilome dina yokal ben simili jante bi dana 5 6h51 djuroom ben waxtu yi tegal djuroom fukk simili ak ben diso 19h35 djuroom ñaari waxtu yi tegal fan wer simili ak djuroom yalla nanu yalla nangul te nangul len amin